maa ngi amaan mbégte bu baax ci topp yi ngeen ñu topp fii ci sunu YouTube Koliré TV tey laaju tey bi mooy Secco laa wax dama ne dama peese Secco mi nekk liibar ma peese kaaf gi nekk liibar Secco mi dugg ci biir kaaf gi ñu boole peese mu nekk liibar dong may laaj loolu nan la mën a nekkee kon gaay nañu abonné di partager ndax kër gi mën a yaatu te ngeen xaar sama beneen numéro. su fekkee abonné go cliquer bind bu xonq biñ bind s'abonner nii soo cliquer ba pare gis nga am na cloche bu génn ci côté bi nga cliquer tamit cloche bi soo ko cliquer gis nga ñetti cloche mooy génn nga cliquer ci kaw fiñ bind toutes les notifications comme nii soo ko defee abonné nga ci canal bi activer nga notification yi lan moo ci des bala ngaa dem muy loxo bi jëm ci kaw def ok jëm ci kaw nga cliquer ko wane ni aimé nga vidéo bi te lii nag doo ci fay dara te dinañu jàppale ci liggéey bi ñuy def